centre commercial fukki centre commercial ak ñett daal lakk na ba noppi ak cantine yu bare bare ci yoon maanaam ci territoire yi ñi teg place yi ci cantine waaw noonu mu xate rek waaw daal muy lu xaw a metti la yaatu na loolu it léegi nag ci guddi bi mu tàkkee lañ fa dem woo gouverneur mi mu woo sous-préfet ak préfet ñu nekk ca biig ci dese ba waxtu ba fi ne nii ba tey jii ñu nga fa lañ jóge nii midi 10 lañ fa jóge départ ña nga ca fay nañ ko nag ba benn bâtiment benn daal moo des bu fayagul waaye sapeur pompier ëpp nañ ko doole woo na nag lu bari woo na waa Touba ñëw nañ waa Njaareem ñëw waa Gosaas ñëw waaw sapeur pompier yëpp ñëw nañ waaw ñoom ñëpp fa daje ak mbooloo mi nga xam ne yeewu nañ ci guddi gi ñëw waaw ñii yori bañuwaar rek ñii yori siwo ñu jàpp ci daal ba moo tax sax xam naa ne àggul fa mu war a àgg ak Seyni Dieng ngi nii ak Fallu ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché ba ñoom ñëpp daal ñëw ne ñu ne bi ñu demee nag ba nga xam ne fay na ñu ne nag nañ ñëw gouverneur ak administration bi ak talibé yi fa nekk ñu ñëw ñu ànd ak suñ ko sa ñëw leeral la waaw déedéet waxaguñu ci lu xamaguñu ko ndax dañoo jékki-jékki rek gis mu tàkk nii jàpp nañ ne xëy na mën naa nekk courant mën naa nekk ñu doon taal ñu doon jëfandikoo sawara waaye police nag ma nga fa depuis biig ci 2 heures ba fii nii ma nga fa waaw lu ma commissaire nga fa ak lu ma téeméeri policier ña nga fa di toppatoo di gëstu daal ba xam lan la war a doon waaw mu ngi gën a kon yàlla bëggoon nañ fa agsi si yeneen anam yu dul yi mais suñu tànk tey yi man préfet sous préfet ak maire ñu àndal dañuy ñëw d'abord pour massawu la parce que lii si sa njaboot la dal fa demul rek doo xam jéye ji lakk gi ni mu amee doole ñu bëri yàqule nañ ci commerçant yu bëri yàqute nañ ci yu ci bëri daañ xëy daan fa liggéeyee seen liggéey dina sooxe fii àddina toll lu mel noonu bu dalee ci ab dëkk dal ci aw askan loolu lu tiis la loolu lu yéeme la lu mat a taxaw la moo tax nag ginnaaw yaa yëlif dëkk bi tam ñu amoon ci yow yaakaar bu baax dëgg yàlla ne liggéey bi ñu bëgg a def parce que lii bu amee ndogal suñ borom la waaye nit tam lu ko dal rek day jéem a seet li tollook moom li tollook xelam li tollook doole mu jëm ko def pour moytandiku ko boobu liggéey nag ginnaaw bañ la massawoo ci lii parce que lii ku mu dal sa njaboot metti na ñu ngi ñaan ngay jàppale ñu ci liggéey boobu ñu bëgg a def maire dina woote ñun ñëpp dañ koy woote bi Touba lay doon bu ko defee man ma ñëw ak service yi ak sapeur pompier ñun ñëpp jéem a seet nu ñuy def ba organiser waat marché bi ndax bii lakk gi amee 2 heures du matin la 2 heures 20 rek ñaar fukki minutes dañ ci teg rek sapeur ñëw kon boog sapeur yi tardé wuñu waaye amuñu fu ñu jaare yoon wi yëpp ñii puus a ngi fi te waroo faa ne fii table a ngi fi te waroo faa ne fii cantine a ngi fi te waroo faa ne ba tax na ñoom amuñu fu ñu jaare ba fay lakk gi ba heure bi ñuy wax am na ay tàkk-tàkk fa lañ jógee te bu fekkoon loolu amul yoon wi libre na fa ñu war a ne ku nekk fa nga war a toog nga fa xëñ na bu métti itam du méttee ni mu méttee nii loolu nag dafay laaj benn liggéey boo xam ne foo ñu toog waxtaane ko waaye day laaj nga dugal ci sa kàddu dugal ci sa ñaan bu ko defee yàlla tàppe xol yi ku ñës itam jegel fii nga dem ci marché bii wala nga tooge nële nga nangul ñu ko te xam ne lu mel nii rek la ñuy daw seen njëriñ rek la ñuy daw liggéey boobu nag foog nga gunge ñu ci incha allah waaw loolu daal waaw dëgg yàlla ci ñaan ci joxe ci ay kàddu ne leen daal luñ leen ci sant rek ngeen def ko te xam ne njëriñ yi ñëpp a ngi ci waaw dégg nañ li nga wax waaw kay nañ ko dégg incha allah ni ñu ko àndaan ko ànd waaw kon ngeen ko te da ngeen ci am wàll ndax seen la yàlla jox baat bi teel gi yàlla ko def kon ngeen ko sayte boo xam ne nii lay gënee loolu daan ci ànd ak yéen waaw daan ko jox liggéey waaw
incha allah li des moom lépp moom lañ ko delloo yàlla rek. dogalu yàlla la. suñu borom du kenn du kenn lenn dogal. dafa xëy na dana bari lool. waaye yàlla moo ko fa defoon te du jeexal. waaw te mën na faa def lu ko ëpp mën na faa def lu ko ëpp. loolu rek la. loolu foofu dong lan nekk lan nekk. ndax loolu dong la demee. lépp moom dañ koy delloo ci yàlla rek. nga xam ne dogal ba moo xam yàlla mooy def mooy dindi. damay wax ne mooy def mooy dindi. moo xam li muy def. moo xam ni muy defee. moo xam li ko tax di def. moo xam li muy def. moo xam ni muy def. moo xam li ko tax di def. loolu yàlla rek te mooy def mooy dindi. kon lépp dañ ko delloo ci moom. dellu si nag suñu bopp te xam ne ay jaam rek la ñu. teg bi dañu koo teg ci coobareem. dañu koo teg ci coobareem. waaye nag moom jëfam du luy neen. waaw yàqul fowul juumul. yàqul fowul juumul. jëfam du neen. waaw kon nan la xel njot ne dafiy indi rek lu ko ëpp. wala dafiy indi rek lu ko gën. incha allah waaw nan rafet njot suñu bopp ba wax xam ne itam moo nu gën a xam suñu bopp. fu mu toll moo nu gën a xam suñu bopp. waaye moo nu gën a xam suñu bopp waaye moo nu gën ci suñu bopp. moo nu gën ci suñu bopp. kon rafet njort ak dolli ko yaakaar ak nag li nga wax. jóg nag ci li nu di xel yi mu dénk. ci jaarale ko ci yéen kilifa yi ñu jox baatu àdduna. ñu ànd ko yéen defe ko na ngeen ko xalaate te na mu war a gënee. loolu rek moo fi nekk. macha allah. waaw Seyni yaakaar naa ne ñoo ko déggaloo. digal baa ngoog rek. bu ñu jógee ñu ànd rek. waaw ñu nag yéen ak. sa ndawal maire bi. waaw ñoom ñëpp samay ndaw lañu. ñoom samay ndaw lañu maa ngi leen déglu rek. ni ñu ko xalaatee rek ni ngeen ko xalaatee rek daañu ma koy wane. naa ko ànd ak ñoom. waaw macha allah. lii day moo newoon tànk yi. sant yàlla waaw tubarkalla. taalib yi fa nekk ak mbooloo ma ñoo ko ànd ba nag ni daal bii ci ñaari waxtu bi bisab tey bi daal ba waxtu yi daal kenn naanagu fi kafe waaye nag ñu ngi ànd ak ñoom di dalal seen xel di taxaw maanaam ak administration bi ñoom ñëpp a taxaw waaw bi mu nappee nag ñu ne nañ bala ñoo def dara nañ ñëw leeral la ko bi mu fayee waaw waxtaan bi. di sant nag bu baax di gërëm ci taxawaay bi. taxawaay bi rek ci am solo. dëgg la yéen def ngeen ko li leen war. taxawaay bi dong moo ci am solo def ngeen li leen war. damay wax ne taxawaay bi mënut a ñàkk. waaye nag moo jafe. moo jafe duñ la ñàkk. waaye moo jafe. kon nag ñu jërë ngeen jëf. taxawaay bi mat a sëkk. macha allah tubaarkalla ñu ngi sant di leen gërëm bu baax. di ñaan ñun ñëpp suñu doon gàtt na tawfeex. mbir mu mën a doon lu rëy rëy rek lu tuuti suñu doon gàtt na ci ak tawfeex. rawatina tawfeex sëñ Tuubaa. bu ko defee lépp day dana dellu lépp dana dellu di barke. lépp dana dellu di ndimbal. incha allah alhamdulilah jërë ngeen jëf. jërëjëf bu baax a baax.